njariñ yi yépp nag daa aju ci bisub xiit muy korite ak tabaski. ku dem ca téere Kanzun Najaahi wa Suruur danga ko fa fekk. njariñ yu am solo la. lam ca njëkk indi mooy nee na koo xam ne bisub xiit daa wax astaghfirullah téeméeri yoon, dafa jéggalu yàlla téeméeri yoon gannaaw ba mu jullee suba ba noppi, kooku nee na téere ya nga xam ne ca lañ doon bind ay bàkkaaram di ko fa note dara du fa deseti, danañ ko faral lépp te bu ëllëgee dana mucc ci mbugulum yàlla. mu teg ca ne koo xam ne bisub xiit daa wax subhaanallahi wa bihamdihi téeméeri yoon daal ne sama boroom sàbbal gii ma def tiyaaba ji nag ma ko joxal ña nekk ca bàmmeel ya. day wax rek yaa rabbi inni aataytu sawaabaha ahlal xubuur. nee na bu ëllëgee ba ñëpp dekki, ñëpp danañ maase taxaw wax ne suñu boroom sa jaam bii nam ko yaram tey jii ndax faye ko lam nu defaloon ci àdduna ba nu faatoo jiitu ko. loolu rëy la bu ñëpp taxawee rek ne saa boroom sa jaam bii nam ko yërëm, loolu lu rëy rëy lay doon. nee na it lii nag moom daa wax ne xadis la, ndax daa wax ne az-Zuhri nee na Anas nee na yonent bi moo wax ne sallallahu alayhi wa sallam bisub xiit muy kori wala tabaski koo xam ne daa wax laa ilaha illa allah waxdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu yuxyi wa yumiit wa huwa xayyun laa yamuut biyadihi alxayru wa huwa ala kulli shay'in qadir. ku wax loolu ñeenti téeméeri yoon 400. loolu nag balaa julli xiit la koy def, nga xam ne bu jullee suba rek waxtu woowu mooy baax balay julli xiit ga. yàlla dana ko may ca jigéeni àjjana ya ñeenti téeméer. zawwajahu llahu taala 400 xawra. day mel ne it nee na ko goreel ñeenti téeméeri jaam. goreel benn jaam rek daa bari tiyaaba lool. day mel ne nag ku amee tiyaabay ku goreel ñeenti téeméeri jaam. yàlla it da koy booleek ay malaayika yoo xam ne dañ koy tabaxal ay dëkki ci aljanna yi di ko fa jëmbatal ay garab ba bis penc. waaw noonu la ko indee. teg na ci ne az-Zuhri daa wax ne ba ma ko déggee ci Anas ba léegi bàyyiwuma ko, xit gu ne ma def ko. mu ne it Anas daa wax ne ba ma ko déggee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba léegi bàyyiwuma ko. qaala az-Zuhri ma taraktuha mundu sami'tuha min Anas wa qaala Anas radiyallahu anhu ma taraktuha mundu sami'tuha min an-nabi sallallahu ta'ala alayhi wa sallam. Hibba